أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp dina ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nanguñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek ñu bëgg a ñëw rek taxaw seetlu ci kii nga xamante ne mooy Oustaz Oumar Sall si bi muy ñëw di jéem a radd ki nga xamante ne mooy Serigne Mouhamadul Moustapha Sy waaw di ko radd si kàddu yi mu yëkkati woon noonu si wàllu ustaas yi ak si wàllu bidaa yi mu doon wax loolu muy jéem mu wax ba si wax naan am na Serigne yu bëri rawxaan mooy ni feeñ ñu yaakaar ne Jibril mooy ñëwaat si ñoom affaire yooyu si la doon wax ba wax leen ne Jibril dootul wàccuwaat si kaw suuf. waaw moom Oustaz Oumar Sall ne Jibril wàcc na li mu waroon wàcce wàccee na ko si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon te ginnaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Jibril dootul wàccati am na yeneen malaaka nag yi wàcciwaat di ñëw di indi ay mbir waaye nag Jibril moom mu ne jeexal na dootul ñëwati waaw si loolu leen bëgg a ñëw taxaw dëkk loolu nag xadis weddi na ko si leen bëgg a ñëw incha allah parce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laata mi génn àdduna Jibril ñëw na ba si moom yonent sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ndax dina ñëwaat si ginnaawam si loolu rek si la si Seydi Hadji Malick bi muy def xilaas si zahab si la ñëw nag si xadis boobu la tettaloo parce que waati min baadi nazilun yaa un fa yarfa'u yaa fii rafiha qul fasadul xalqi wal quhami waaw mu ne gannaaw bi nga xamante ne Jibril wàcc na mu ne dina wàcc waat 10 fois moom Jibril waaw Jibril dina wàcc waat 10 fois waaye nag fa yarfa'u yaa waaye nag dina yëkkati 10 tamit 10 mbir la yëkkati moom Jibril mu ne fii rafiha nag mu ne qul fasadul xalqi wal quhami mooy yàqu mbindee fi ak li nga xamante ne mooy bekkoor Jibril dina ñëw 10 fois waaw dina ñëw 10 fois parce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy nekkee di waajal di wuyu ji borom bi subhanahu wa taala soo demee si xadis dina fekk nazala jibrilu alayhi salaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi maradil mawtihi fa qaala lahu moom Jibril bi mu ñëwee ba fekk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ngi si feebar bi nga xamante ne mooy feebaru dee bi feebar bi nga xamante ne moo koy waaj yóbbu moom Jibril yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laaj ndax dina wàcc waat Jibril qaala mu nekk naam ya rasulallah mu nekk dinaa wàcc waat rek waaye nekk anzila asra marratin li yarfaw asra jawahirin min al ardi fa qaala sallallahu alayhi wa sallam wa ma tarfaw ya Jibril fa qaala anzil fi maratil ula mu ne fa arfaul baraka min al ardi moom Jibril bi yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laajee ko ndax dina wàcc waat dafa nekk dinaa wàcciwaat si kaw suuf waaye nag dinaa yóbbu juróom yooyu nag ay jawahir la ay mbir yu am solo la mbir yooyu yu am solo moom moo tax mu nekk ay jawahir ay woor la yooyu lay jël yëkkati ko moom Jibril waaw jëlee si suuf yóbbu ko si kaw fa qaala sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa ma tarfaw yaa Jibril mu nekk lan ngay yóbbu yow Jibril fa qaala anzil fil mu ne Jibril ne ko dinaa yóbbu li njëkk mooy lan fa arfawu baraka mu ne barke dinaa ko jëlee ko suuf yóbbu ko moom Jibril ne dina jël barke yóbbu ko jëlee ko suuf yóbbu ko mu ne dina jël barke moo tax dina gis jamono ju njëkk ji sax ku yoroon 10 000 francs man ne si dundal lu bëri waaye jamono gis ku yor 100 000 francs sax pour mu dund si jafe-jafe la lay parce que doo ko matee dara moo tax mu ne dina yóbbu la nga xamante ne mooy barke jëlee ko yóbbu ko ñaareel bi mu nekk dinaa yóbbu arfawul mahabbata min qulubil xalqi mu ne day jël la nga xamante ne mooy cofeel mbëggeel mu ne da koy jël mooy cofeel mooy bëgg mu ne da koy jël si xoli ña nga xamante ne mooy xoli mbindeef moo tax jamono ji gis koo xamante ne da ngay def benn affaire sax mu génnee paaka jam la waaw ñetteel bi mu ne fa arfaul shafaqata min al akrabe mu ne day jël la nga xamante ne mooy mbëggeel jëlee ko si way jege naale yi mu ne juróomi nag mu ne wal maratul rabia mu ne arfaul xaya min al nisa mu ne day yëkkati la nga xamante ne mooy kersi si jigéen ñi waaw xam naa ni duñu mën a chaque instant di développé juróomeel bi nag mu ne arfaul saxa min al aghya
mu ne loolu yëpp da koy jël yëkkati ko. beneen bi mooy arfa'u tawaadi minal ulama mooy ñi nga mu ne borom xam-xam yi wàccee bi ñu wàccee seen bopp da koy yëkkati. waaw da koy yëkkati mooy taxe mu ne tamit beneen bi tamit mooy as-sabru tamit minal fuqara mooy ñàkk bi nga xamante ne mooy muñ bi nga xamante ne mooy nekk si way ñàkk yi boo tam da koy yëkkati al adlu tamit minal umara yi mooy li nga xamante ne mooy mandu mooy yamale yooyu yëpp da koy yëkkati. taasi ànd ak mooy juróom-ñeenteel bi mu ne arfaul quranul azim mu ne day yëkkati la nga xamante ne mooy alquran. waaw alxuraan yi nga xamante ne da nga ko doon jël di mokkal barke bi wala leneen leneen dina ko jël yëkkati ko ba lii di des fii ma leen wax ne leneen la waaye nag alxuraan dina ko jël yëkkati ko. wa fii la ashiri mu ne nag fii mu ne fukkeel bi mooy lan mu ne arfawul iman gëm tamit yàlla subhanahu wa taala mu ne Jibril dina ñëw jël ko yëkkati ko. kon nag moom ki nga xamante ne mooy oustaz Omar Sall su waxee ne Jibril dootul wàccati man loolee xawmal gàtt alibi laa koy waxee xaw man mi la xamante sama alibi sarewul sax xam naa ne Jibril dina wàcc waat jël yéegal ñeent waaye li ma ko may rek mooy nag topp ki nga xamante ne mooy mursid ki nga xamante ne ku ab njiit boo xamante ne da lay jubal xamal la mooy xam-xam moo tax seen mag ñi ku topp seen téere rek incha allahu dina mën a orienté si lu bëri. moo tax lii soo gisee ma xam ko parce que jàng téere Seydi Hadji Malick soo demee Salaahu Zahab dina ko fekk moom Seydi Hadji Malick di wax loolu. moo tax Seydi Hadji Malick mën nañu wax ne sax xadis boobu la jël sax xadis boobu nga xamante ne Jibril wàcc bi muy wàcc noonu moom la jël ne min baadi nazilun yaa un fa yarfawun yaa fii rafiha qul fasadul xalqi wal quhami mu ne yummun wa xubbun wa rahmun maadilun wal xayaa sabrun wa juhdun sahal quran bil salami. waaw kon rek su ko defee rek ñu xamal ne Oustaz Omar Sall yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxtaan bi Jibril ñëwee si moom waxal na ko dina wàcci waat 10 fois nag waaw kon su ko defee rek ñu xamee ko noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullah.